wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu musamadu rahmanu al muminul muhayminul manaan ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ilal ahdaay fila daay anta rahim musamadu rahmanu al muminul muhayminul manaan ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ilal ahdaay fila daay anta rahim musamadu rahmanu al muminul muhayminul manaan ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ilal ahdaay fila daay. kon mbokki taalibe yi mbokki gànjaay ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di tàmbali suñu kàddu baa ko waxee sant suñu borom gërëm ko yàgg di fekke at yu bari di sëriñ am na ko suñu borom doon lay yàggal lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanale yi sang bi Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru di nuyu di ziyaare borom bis bi nga xam ne buñ fi dajee liggéey bu jaar yoon seetlu lool yàlla na ko suñ borom doon leen sàmm Cheikh Ababacar Faye moo ko sabab koy ndokk ak mbooleem nag ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi di nuyu di ziare kilifa yi ci fekk yëpp kàddu yi nag jàpp naa ne buñ ci tegutoon dara mat na sëkk sëñ Babacar loolu daanaka bëgg woon sax daane ñu ngi jaataan ñu gën di ñaan te mat naa bàyyi xel bëri na kuy wax fekk li muy wax lépp boppam képp la yéene yëpp marchandise waaye kàddu goo xam ne bi mu jógee ba bim daanoo yow mi koy man naay faral di wax ne dañ koo miin waaye ci kàddu yi gën a tumuranke jamono bi mu toll ci baree bari buñ njëkkatee kàddu bi njëlbeen bi mën naa mel ni lépp ko yàlla waaye boo yeewoo dëgg buum la yor di ko raw bu noppee fexeem sotti yow lay yeew rek fas yéene jëriñ waaye ku yeewu dëgg xam li ko fi indi ko nag jaam lu dul jaamu borom wàcc nga fas yéene koo topp ngir lim baaxle te yow baaxlee goo ko mu laa bir la ci nan lay sottee ànd boo gis ci wàllu toppee lii képp ko waral wolof sax day wax ne garab bu la sutul du la may kër defaru ba fa defaru yem mu leer na ne sëriñ bii nga àndal mat na sëriñ defar na la ba fa defaru yem waaye dafay ànd ak nag defaru boobu leen doo ci yëg dara ci sa bopp parce que loolu moo lay musal nga xeeb keneen waaye bu dee yëg ne defaru nga bu dee yëg ne baax nga bu dee yëg ne sa lépp jag na léegi nag ki melul nii nga mel yow ndax di nga ko xool bëtu maag yow ñoo bokk ki ñu bind yàllaa ma melal nii dogal la ngànt waaye man duma ci dara ndax defaru bi du gën a wér bokk la ki nga xam ne bu amee lu kenn amul wala mu àgg fu kenn àggul da ko koy xeebee nawee ko boppam kii defar gaa des moo tax sëriñ dafa mat a tànn lool ci jamono bëri na luñ ko foog te nekku ko te it li ci gën a yéeme mooy taalibe war naa yeewu gopp nit ki boo ko toppee xoolal ba xam rek moom mooy dolliku wala yow yaay dolliku boo dollikoo xam nga boo dollikoo xam nga te lépp loo dolleeku lu dul ak defaru ak àgg ci yàlla xam yàlla sa diggante ak sa borom lijjantiku ba nga yëg ne lijjantiku na yow loo dolleeku sëriñ bi xam na jege naa waayam la maa koy doxal ay yónnent maay bay tool maay nangam ak nangam loolu ci kum jëm ci sëñ bi la
dem di kon yaa ngi koy dolli maanaam yaa ngi teg gannaaw bi nga tegati moom lu mu la tegal yow te yow ci àddina ngay tege wala ci àllaaxira ci àddina ngay tege léegi moom nga bëgg a gëm ne àllaaxira lay teg. ana sëriñ si fi jaarul démb seen kilifa mooy Seydina Aliou Salaatu Wasalaam fan la defaree saxaaba yi àdduna wala àllaaxira fii la leen defaree fii lañ tegalee seen biir li jëndi seen diggante seen borom ba mel ni mu war a mel moo tax bi mu fi bàyyi ko ñoom ñu wéyal liggéey bi dox di dox ak si fii ñu nag nañ ci nag suñ bopp nag teg gi la ñuy wax teg gi teg nga sa bakkan jaayanteeg moom jébbal naa sama bopp te yàlla rek tax gannaaw bi ko jébbale sa bopp na te yàlla rek tax moom lu la jox yàlla la war a jox di nga xam koo xam gu wér xam bi ngay xam sa borom moo lay defar tariqa suufiyee yi lii moo leen tax a jóg waaye ku ne xam ne si alayhi salaatu wasalaam matal na lépp jàngale li mu war a jàngale shadda kenn du ko yokk ci alquran kenn du ci génne dara waxtu julli yi kenn du ko soppi lépp yonent bi jàngale na ko te yàlla wax ci alquran al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina l'islam mooy suñu diine lépp lu ci matoon a jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko mu mat sëkk xam nga lan la ñuy doon mooy defar gi mu doon defar sahaaba yi ci biir waaye ni ñuy jullee mi ngi ne xus ci téere yi nit ñi woore mi ngi ne xus ci téere yi nit ñi aje Màkka bëri na ku topp sëriñ ci tariixa sax fekk moo ko gën a mokkal lool di nga sopp sëriñ gën koo mokkal ndax dar yu gën koo jàng risaala gën koo xam ne ca jëwaru nafis waaye nag sa ruu gi lim ci xam nga ko lim ci man manoo ko te ruu gi su baaxul mënoo julli bu baax xam-xam bii nga ko toppee naa koy faral di misaal waaye daa ñëw ci hôpital bi fekk fa docteur boo xam ne moom asma ko sonal moom malade bi asma moo ko sonal te docteur bee ci gaaw mu dikk ne ko ngelaw ni mu jàmpee yàllaa mën a too feebar bii mu ne ko maa ci gaaw yéex ngaa ñëw diw sàngam ak sàngam ak sàngam ci sama loxo la ñuy jaar ma taxawu leen taxawaay boo xam ne tey am nañ taw feex lool tagg boppam mu jigéen xam nga da ko waa ji wax daa mel ni soxla naa la lool ci sama jàngoro ji waaye yëg naa ci yow jàngoro joo xam ne daa mel ni soxla nga ma fekk yàlla dégg na ko xam-xamu bàtti ci ni muy fajee nit ba du gis boppam ci dara du naaw boppam ci dara ndax yëg gu muy yëg yàlla xam ne du moo man yàllaa man du moo xam yàllaa xam kon doo ci naw sa bopp xeet keneen waaye da koy mucc di sante sa borom di ko gërëmee sa borom xam-xam bi gën a barke defaru gii moo tax a jóg tariqa képp koo xam ne dafay woote wala tariqa sàngam laa bokk te defaru gii juralagu ko war naa xam ne bu dee làmbi daje ko sëñ Fallou Mbacke sànq yi sëñ Ba nga di wax waa ji ñëw ne ko kii day jaay boppam te li ci bëggoon mooy yàq rek waaye xool li ko toog sama xel dafa dem ci koo xam ne dafa ñëw siyaare sëñ Fallou jóg di dem am ku sëgg ci noppam ne ko Mbacke kii de day mbubboo yoon wi kii de day mbubboo yoon wi sëñ Fallou ne ko kon de moo ñu gën mbubb kon moo ñu gën mbubb am na nettali boo xam ne sax dana day mbubboo sëñ Tuubaa kii de day mbubboo sëñ Tuubaa ma ne ko kon de moo ñu gën mbubb xoolal déggin bi xoolal gis-gis bi lii nag bu fekkee tarbee wuñ la tarqiya la defar la boo xam ne da nga koy dégg di koy yéem rek waaye doo ko mos te fekk ne yomb la Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa moo ko bind boo demee ci biir fekk na fu mu naan ngëneel li yàlla yi bul ko jagleel ñu jiitu kon nga réer wala tuxassis fadla rabbin qad allah bisi taqaddumin faqat fa tëjahala is rubama uri fatal muaqara maa gaaba aman qablu asura ngëneel li yàlla yi bul ko jël mukk ne gars yi nañ meloon kenn dootu ko mel fañ àggoon kenn dootu fa àgg Sëñ Tuubaa dina déedéet fa tëjjaxalaa kon da nga réer bëri waa na ku yéex a gane jamono feeñal loo xam ne jafe woon na ñu ko jiitu woon wala mu fàddu woon leen million bëri na sa maam joo xam ne mosu koo laal mosu koo gis te tey yow ay nga ci yor ay boo ne woon nag la maam amoon kenn mënatu ko am yow boo xam ne junni dana la të te saayir la sakka baati maanaam sax min ayat aw ñun fiha naati bi xeer yi jàngale ñu alxuraan yàlla moo ne aaya bu ma fi jëlee indi bu mel ni moom wala bu ko gën xoolal saayir bi rek tant yi ndax tey la gën a taaru tant démb yi nu daan mel yëre yi ndax lu tey la gën a taaru kon yëre yi démb yi nu daan mel oto yi ndax lu tey la gën a taaru kon oto yi démb yi nan la mel xoolal ci documentaire yi rek dafay jëm kanam wala dafay dellu ginnaaw
dafay jëm kanam te saayir bi dafay tegtale baatin bi segam saayir bee mel nii nag sàkkaa baatin bi kon àgg ci yàlla tey la war a gën a jàppandal jeex tàkk ci yàlla tey la war a gën a jàppandal waaye démb dañ ko ngantal réyal ko jéggil ko doye ba nga xam ne xale bi ñëw tey sa kanam ne la xam naa yàlla àgg naa ci yàlla ci daraja yi Cheikh Ababacar Faye wala ci barke Cheikh Moussa ci barke Baye Niass ci barke Seydina Ali wala ci barke nangam ak nangam xale ngay gis fekk xale bi ngay gis ba xeeb ko boo fi fekkoon Seydina Limaamu mu fekk Serigne Touba xeeb ko ndax daraja ji tey la de daraja ji tey la boo demee ci Masaalikul Jinaan Serigne Touba bind na ca biir ne wala yasudduka anil qabuli kaw nii xasral baa i fii sa jiili nekk bu ma nekk di gàtt tànk maanaam siiwuma bu mu teree li ma bind ci téere bi nga topp ko boobu siiwut de booba daraja ji àggul fii moo tax bëri na ku feeñ tey tàllal ndaw yi ko topp la sëñ Tuubaa tàllaloon mag ña ba sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa di maanaam deex ku dem duy ko soog ne mes bu génnee xam boromam am ku koy wete tey fii ci Gànjaay kee di ko woote fële ca Caajaay kee di ko woote ca Ndakaaru am ku taxaw temm weddi ko te bëgg sëñ Tuubaa lool gëm sëñ Tuubaa lool wóoru sëñ Tuubaa lool loolu mooy koo xam ne daa bëggoon yonent bi wóoru yonent bi dooloo yonent bi sëñ Tuubaa feeñ mu woote lu yonent bi doon def ci saxaaba yi mu weddi ko aka bari woon sëñ Tuubaa daan la wax ne bu ngeen bëggee xam ñan ñoo nangu liggéeyu ndey mooy ñiy dugg sama kër gi ak génn kàddu gi tontu la dafa am lu ñu doon wax jàpp nañu ku topp sëriñ bi sànkoo tax daan nañ fa jëriñ doom maintenant ba tey waaju wu ñëw fekk ñuy séddale café kër Serigne Touba mu gàntal ci naan café gi ndax jàpp na ne ni ñuy toppee Serigne bi du sago daa am luy rax ci café gi looloo koy sago def yite ba àgg ci Serigne Touba ne ko sama doom daf fee nekk sama ndigal bàyyiwu ko fi Serigne Touba ne ko ana tur ba nu mu tudd mu ne ko Babacar ñu wër Babacar ci mbooloo mi ba indi ko ci kanam sëñ Tuubaa mu ne ko kii ko mu ne kii sama waajuru góor la sëñ Tuubaa dana ko bu mu la fi bàyyi mu ne ko Mbàkke dellu ca kër ga dee dem sawaraamu gën boobu am na lu mu fa naanee de am na lu mu fa naanee sëñ Tuubaa ne ko tuub ko fii du fi ñuy faatu dem sawar bàyyi baa ngi dégg mu ne ko Mbàkke yaa ko wax mu ne ko maa ko wax mu ne ko daan naa ko dégg ci ndongo yi waaye damaa jàpp ne dañuy yokk rek sëñ Tuubaa ne ko léegi-léegi ñu wàññi foofu la fa ne raw na loola foofu la fa ne raw na mucc ci sawar foofu ku ñuy lijjantee diggante jaam ak boromam la ba mel ni mu war a mel te wax dëgg yàlla ku mënta wax lu yàlla gërëm mënoo koo jëf ki ñëw bëreeg sa bakkan daan ko daan seytaane daan bànneex daan àddina ba nga xam ne boo waxee mu leer la ne suñ borom gërëm na boo jëfee mu leer la ne suñ borom gërëm na ki fa koy fayee te lii mooy sëriñ bu ma sëriñ leneen taxu koo jóg du sant wi du askan wi du ak juddu xam-xam la xam-xam nag duñ ko wutal ne nii lay sant wala fii lay dëkk déedéet képp ku ko ràngoo rek bés boo ko wàllee nam doon demee démb noonu lay demee tey mos ngeen a gis koo xam ne dafa xereñ ci ñaw faatu rek ñu ne nañ dem xool taawam indi ko mu yeggale ñaw yi nga xam ne bàyyi daan na ko ñaw mos ngeen koo gis kenn du ko doon waaye fi bàyyi jaar ba mën a ñëw bu fa doom jaaree tarbu yu bàyyi topp ci ginnaaw bàyyi léegi nag kii xool mooy gis ne kii kat daa topp ci ginnaaw bàyyam dem na kon war naa mën la bàyyi manoon yaa ko gisee noonu waaye déedéet ab patron moo fi nekkoon am xam-xam am apprenti boo xam ne yàllaa dogal muy doomam waaye apprenti wu bàyyam jàng mbir mi xam ko ni ko bàyyi xamee kooku balaa bàyyee dem sax mën naa benn atelier ku ko jox ñaw mu rafetal ko na ko bàyyi daan rafetal mën naa gën a rafet sax parce que xam-xam la xam-xam nii lay rotee ci nit gis nga su fa taaw ñëwul doom ñëwu fa jàmbur jógee fële ca àll ba topp bàyyi ni mu ko war a toppee di apprenti pire bu bàyyi demee doonte Njaay la sant kee sant Jóob boo demee ci Jóob fekk fa Njaay du saayir baatin la waaye gannaaw ñun nag ay nit lañu léegi dañuy gàtt xel lool dañuy jàpp ne waaye juróom santoon rek te loolu xoolal ci diine képp lañ koy def da ngeen yaakaar ne hôpital yi docteur yi dañuy faatu ni bëri na docteur bu la daan faj dañuy ñëw laaj mais docteur bi faatu na ndax mos ngaa laaj doom ja xalaatoo ko ki nga fa fekk rek sant na nii sant naa sama yoon nekku ci gannaaw ràmboo na bulus bi mooy état Sénégal
càmbar na ko ba xam ne war na fee toog loolu est-ce que ñu koy def sëriñ si buñ ko doon def dana bëri ku toog ñu yëkkati dana bëri kuñ yaakaar ne dañ ko war a génne saal bi fekk ne kooku war a dugg fi ñuy nattee fi yàlla nattee xaajul bay bokk moo tax mu ne mbii du ci askan ku koy nattee juum fa isa nufixa fa suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun yow ma xiyaam kuy sa bàyyee kuy sa nangam amu fa sëñ Mahamadan Koso doom la ci maam Cerno Birahim Mbàkke mos na koo xool ne ko Mahamadan góor leen ci jaamu yàlla yow ma xiyaam maay doomu diw am foofu ña bokkoon dañuy jëf rek ña bokkoon dañuy jëf képp sëriñ bi day sellal jubal jaamu yàlla nekk ci li war a nekk yar la ci nga sellal jubal jaamu yàlla bu yow ma xiyaam yaag moom kiif waaye sëriñ bi jaar nday joor yow nga jaar càmmoñ fu ngeen di gisee kooku sëñ Tuubaa dafa wax ne nekk ca la neex ba faatu nee na yow maa xiyaam su ma la doon wër ngir rambu la yow nga may wër ngir ma rambu la suñ borom xereñ na ba maag yow duñ gisante li sëñ Tuubaa wax moom muy def yitte di la wër yow ngay def yitte di ko wër nee na suñ borom xereñ na ba du ngeen gisante ajjana joo xam ne wax lu la neex def lu la neex moo koy maye sëñ Tuubaa nee na ku dégg ajjana ji demal wëri ko moom xamu ko dafa amul rajaa jannatin bila taati bi sunnatil maaxi xururun yaati li ñu jëlee sa biru sëñ Tuubaa nee na yaakaar ajjana joo xam ne jaamu woo yàlla te jaaree ko ci sunna yu saasam nee na amul xururun wóoru la boo xam ne yaati ma ngi dikk kon lan mooy dëgg ak njub mooy yàlla sa borom ñor la te nga xam ne fi mu jaar yow kenn du ko ñaareel gis nga yàlla lim mënal jaamoo kenn du ko ñaareel moo tax naay faral di wax ne gis nga diggante yi dañuy sant mu rafet fonkal sa ndey fonk sa bàyyi rafetal sa diggante ak ñoom sa kéem kàttan soxna si toppal sa borom kër ñu ne yërëmal soxna si doom yi rek leen waajur yi dimbali leen doom yi bu ngeen bokkee di liggéey soppante leen tëddante nangam ak nangam diggante yi dafa am diggante du ko jiitu booba war a njëkk a rafet parce que moo jur yeneen diggante yëpp balaa ngay am jëkkër wala jëkkër di am jabar wala doom di am waajur di am doom mais da ngay am borom bu la bind bu la yàlla bindul loo fi am ci ku amul di ko déggal waay ku yàlla bindul di ko déggal borom kër ku yàlla bindul di ko déggal soxna ku yàlla bindul di ko déggal liggéey yàlla lay bind di sa borom moom la am relation bu dox seen diggante nga war koo sàmm d'abord waaye relation bi day mel ni fële lañ koy ginnaawal taluñu ko kay xam yàlla nga ne doo ko xam kay àgg ca nga ne du ma ci àgg te bopp bi buy métti balaa nga am jàmm docteur gratuit ngir sa bopp bi métti sedd te docteur ba ngay seeti yaakaar ko tabax na moom mor bi di la xaar loolu mooy day jéem te du tee nga def kii nag du échoué moom mat na sëriñ boo ne ko sama xole gi nii àgg ci yàlla ma tax a jóg bu tàmbalee nga faatu sa àgg nga yow wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu moom lan la ci yàlla rek faqad waqaa ajruhu ala Allah kooku àgg na mooy am na pas-pasu àgg damay def ci Cheikh Babacar ngir mu àggale ma ci sama borom parce que gis naa koo xam ne àgg na ci moom la àggee kon de mën naa àgg far faatu ca yoon waaye àggoo sax waaye pas-pas bi sell na kooku ku gën a àgg amul yàlla xol yi la amal soxla ñun nit ñi ñoo soxla yëre yi di ko xool di ko nawee waay moo tax dañuy nax rek ba na ko waaye fër bëggam lool fekk ne luy wut ci yàlla làq la nekk nit kuy wut maqaama kun fa yëkkoon dem ci benn borom daraja lool te bi muy dem ci moom romb na ku ñuy lottal ci marché bi fit naa ko firnde ju jéggi dayo mu ñëw ci borom daraja ji ne ko maqaama kun fa yëkkoon moo ma tax a jóg su ma ko amoon tey ki ma romb ci marché bi ñu koy toroxal waxal waaj ne ko nu mel mu ne ko nii la mel bay jaww ba nangam ak nangam mu ne ko kooku su amul maqaama bi ngay wër xamoo ko waaw te xool li nangu nit ñi fi ñuy xoolee ak fa yëf ya nekk ak a sore sëñ Tuubaa romb na waaju sol yére yu woyof xam nga ko sëriñ bi wax sa bëgg adduna gi jóge ci fu mu nekk ndax ci yére yi la woyofal yére bëri na ko koy xam nga lu ci jublu daa yéeme ak yéeme bëgg dara fekk ne ak a bëgg dara la foofu la ko jaay am koo xam ne mën naa solo ba ne ñobbu fekk na dara suturaal yaramam képp bi ko yàlla jox defu ko xar defu ko bëy defu ko garab te mënoon na koo def te kenn mënu ca dara nit la ko def mu war a sàng aw yaramam loolu su mbokk jigéen ñi war nañ ca góorgóorlu yàlla ku teral doomu aadama la
xoolal yeneen bindee fi gëm rek waaye nit suñu borom teral ko mu ne day suñu moom ni la yàlla teralee jéggi dayoo bi foog ratu weesoo nit settantalal boo xoolee yow li ngay dundee di nga xam ne am na ko la fi jiitu xam la lool ba gën laa xam sa bopp suuf si bu doon noox bu doon da ngay teg sa tànk muy noox ba nga mën a dugg ci biir suuru dinañ fi dund ku ko dëgëral kooku xam ne suñu tànk yi li ma attan li ma attanut suñu bët yii tey bu naan lamp yi ne woon peut-être fay kuy gis ka lay gis ku ne li bay bëgg a dee taxut a gis waaye lampay tàkk yàlla xam ne dañuy soxla lumière mu taalal ñu jant bi may ñu xel ak xalaat ñu góorgóorlu ba indi courant su ko defee bu jant bi gannaaw guddi day am loolu daf ñuy pousser à ce que ñuy settantal di xalaat ngir lu gën a jàppandal suñu dund waaye malheureusement doomu aadama ci sàgganteem xalaatam dafa cëkk parce que daf ko yemale ci dund àdduna bii te am na dund buy ñëw ginnaaw de naay faral di wax ne bu dutoon démb ak tey ak suba kon ku fayee ko 300 000 lu la xëyaatee jaru ko di waaye xam nga ne day jeex te bis yaa ngi ñëw mooy tax ngay xëyaat ngir 300 000 yi li mu mën tey suba ginnaaw suba bu wàññi ko 300 000 duggaat nga mënaat leneen léeg-léeg nga investiraat bàyyi xel doom yaa ngi bàyyi xel ëllëg mais nit ci bëri seen ëllëg bi ñuy bàyyi xel dafa jëkk adduna kese la te alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawti yoon saa sam nee na kii yeewu dëgg te ñaw mooy kii toroxal bakkanam di ko suufeel di jëfal na ci ginnaaw de la ma nekk ci ginnaaw de barsax lu nekk ci ginnaaw de yawmal qiyaam léegi nag nañ xool suñu dund yi peese ko xool li ñuy yendoo di ko fanaanoo di ko xëyee ana ciru barsax ana ciru yawmal qiyaam addina kese koo ci ne am naa rendez-vous suba million mi ngi nii taxaw dara du ko jaral dina dana ko lijjanti ba mu ne cooc waaye day jeex bi te dund boobu kañ lay jeex moom kañ lay jeex boobu ba faw la te dund bii dund buy jeex la yàgg-yàgg yow nag dund biy jeex yàgg-yàgg nga yàq ci dund boo xam ne ba faw la moo tax ñu nettali lu xorom dañ ne naar bi daa ñëw fekk koo xam ne suñu fam da ko nattoo ngaana te gisul mu ne ko yaa xëy fii baaxul nga bëgg a yàq bëri fekk day naan sàngara yàlla nattoo na ko loolu muy naan sàngara di yàq àllaaxira lu ko fi jar te am na natt boo xam ne bu la ko yàlla tegee nga nangu ko mu baaxal sa àllaaxira sëñ tubaab ñu jàng ci masaali bu jàng am na koo xam ne natt bu ko yàlla teg fii xëy na bët yaa muuru xëy na dëgg gaa doxul xëy na tànk yaa am jafe-jafe bu yow man xiyaamee ñi yàlla mayoon ni tànk wala dégg ak gis dañuy ngéeju am li kii am mooy dundee nattu bii ci kaw suuf wallahi te kana koy maye yàlla suñu borom te ndax am na facture amul gis gii tey ni mu neexee te am na koy barab du nga di ko gis xañ ko boppam de gis ni mu neex xam nga ne kenn du ko xañ boppam ki ko xañ moo la ko jox yow dégg xoolal ni mu neexee xoolal ni mu neexee ki la ko may am na ku ko xañ nga di ko gis tant que xoolal ni mu neexee moo tax kii yeewu na yoru ma dara tey dara baaxul ak a baax ak a baax sa tànk bi ku la ci fayal milliard doo ko jox bët yi ku la ci fayal milliard doo ko jox milliardaire nga buy dox da koo yëgul te nit lu am Cheikh Moussa daan na ko wax lu waay am te xamu ko amu ay milliardaire lañ ay milliardaire lañ dañ ne koo xam ne yaa xara bokku njëg xar nga loolu bokkul njëg rek jàppal ne moom nga buy dox sa bakkan bi ku la ci fayal milliard doo ko jox kon yaa ngi milliard da ko yëgul rek naay faral di wax ne xéewal yu jege yi dañ cee gàllankooru ba gisuñu ko ndax xéewal yu sori yi xam nga la yére xéewal bu sori la xam nga balaa ngaa sori xalaat yére da ngay am yaram léeg-léeg li ma la wax balaa ngaa ut yére boo sol tubéy boo sol da ngaa am i tànk léegi yow loo sant yàlla ci tànk yi de mais da yaa ngi xaar yére pour sant sa bopp gis lu ko gën di xéewal amul doo ci sant yàlla de waaye yaa ngi xaar yàlla may lu ngeen ñu seet wala nga xool sa oto mu rafet lool nga ne alhamdulilah ci oto bi bët yi nag bët yi la woon oto bi nag daf laa jege te bët moo gën milliard oto
milliard oto bu ñu la ko rangalee woon sa buntu kër milliard laa la benn oto ñaar ñett ba mat milliard boo amul bët noo koy dawale yow santoo yàlla ci gis gi waaye yaa ngi sant yàlla ci oto yi sant yàlla ci kër gi bu la yàlla moytuwoon gis noo koy gisee nga koy apprécier karo yi rafet na karo yi nangam ak nangam karo yi ngay sant sa bopp ay karo yi ma yàlla baaxee tubaarkalla bët yi ko gisee nag tànk yi nga ciy doxee nag mais nit ñi mu mënee fàtte dafa jékki dayoo moo la suñu borom tuddee ko insaan kii fàtte yàlla may la wér fanweeri at tawat loola ñeenti fan nga caalit ci ba fàtte yàlla nga caalit bu jékki dayoo ba fàtte sa bopp lii du ko jar te yàlla suñu borom buñ ko xamee dëgg-dëgg dund ko gis nga lu ñu teg ci nattu lii ci jublu mooy suñu teraanga la ab jullit léppam yiw la bu xéewal amee mu sant muy xéewal di yiw bu nattu amee mu muñ ko muy yiw itam góor yàlla day dox di dox da ba xam nattu yi daf ci mujj sax di sant boromam parce que xam na ne am na lu muy defar diggante ak borom sëñ Tuubaa daan na wax ne nattu jullit dafa mel ni ngay dox ci aw yoon ba ci yàgg dëgg jam la bi la dëgg bi jamee nga sëgg di ko sippi am jaar wuy rëy bu ñuul ku ko wax ne bu la màttoon nga faatu mu romb fekk bu la dëgg bi jamutoon yaa ngi yem ci jaar moowu leen waaye dégg boobu da nga ko war a jàmbat wala nga war a sant xool lim la fànqal sëñ Tuubaa ne nattu biir dee la mel kon nattu loo ciy jàmbat lu ciy fitna naay faral di wax ne loo gis mu xew lu mën a doon dogal bi yàlla lu fi yàlla dogal bi ci kaw suuf ñun duñ ay jàmm bu suñ borom dogalee lu ñu wax sant ak nangu waaye day fekk ñu defaru buñ defaru du sotti sëriñ si mat sëriñ nag lii mooy seen liggéey gannaaw buñ mënee julli mën a woor mën a asaka mën a aj Màkka loolu ay acte la culturel nga xam ne da ngay jaamu sa borom ci ay jëf bu weesoo jaamu yàlla ci jëf yi l'islam dafa am wàllu woo xam ne daf ko ñor lool muy wàllu jikko jàng ne ca xadis yonent bi ne balance yow mal xiyaam jikko moo fa gën a diis kon yitte yi ñu jox ay julli yu baax koor yu baax asaka yu aj Màkka yu baax mais yitte ci borom foofu lañ war a jox jikko laysa shay'un asqalu fil mizan min al xuluqil xasan bir sa sax moo ne lu gën a diis jikko ju rafet ci balance yow mal xiyaam amul te gis nga jikko bu ñaawee julli ba nga yaakaaroon nga teg ko ci balance yow mal xiyaam jikkoo koy yàq koor mi nga yaakaar ne boo ko tegee ci balance yow mal xiyaam jàll te sa jikko ñaaw jikkoo koy yàq moo tax nga dégg foofu way julli mosalli waaye ji di julli ba noppi yàlla ne buggal ñeel la lana tax kii julli buggal ñeel ko jikkoo moo ñaaw nit ki noonu koor ruba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa am koo xam ne woor na ba ngoon jot te sëñ Tuubaa nee na kooram bi xiif képp la ko jural xiif waaye amu ca benn yoon lana ko yàq jikkoo am koo xam ne ñaari rakka mën naa wecc say junni rakka lana waral loolu jikko kon fan la ñuy parfaire sunu ay jikko loolu mooy al ihsaanu tasawuf an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka da ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi ne jàkk sa borom soo ko mënta gis moom mi ngi lay gis soo ko mënta gis moom mi ngi lay gis kon kay gis gi ndax mën na nekk su mëntoo nekkee lu mu koy waxe waaye boo dee gis yàlla rek xel yi daw foo xam ne maa yow ñoo ko bokk wet yaakaar ne yàlla jëmm la jox da nga koy peeg fekk ko ci barab ne yàlla gi nii lii xel na ko doon barab bi ngay fekk yàlla xanaa du yàlla ko sax nan la koy contenir waat nag barab bu yàlla sàkk yàlla ñëw xajaat ci yow ngay jaamu ñëw fekk fa yàlla bàyyi ko fa ne gis naa yàlla lii xel na ko doon sàkkaa xam-xam du doo la nit ki bu defaroo dëgg gis leneen lu dul yàlla daf koy jox te moom ngay jàng téere yi huwa allazi lam ara ghayruhu wala ara fi shay'in hatta man wala gisuma ku dul moom li mooy defaru piir te tasawuf mën ta ñàkk lii bu loolu amul nag xiiroon naa yoo rek gën sëriñ maa la gën sëriñ sama sëriñ yaraw sa sëriñ te amul solo am na ñoo xam ne saa saa moo doon seen sëriñ te taxu leen a mucc boo jàngee sotu munaafiqoon léegi fekk ko ci te dañ fekkee yonent bi topp ko nii ci topp ay tànk fu mu dugg ñu dugg fa ànd ak moom ci nangam ak nangam seen xol yàlla lànk ak yonent saa saa amul solo sëriñ su matee sëriñ dafa war a jeexital ci taalibe bi ci defaroom
ci pas-pasam ci sellam nee naa ki def dispensaire fajoo fa ba wér moo gën deewee ci clinique dem dispensaire bu wér yaakaar naa moo gën deewee ci clinique de ñun de ku ñu jàppal Cheikh Moussa ab dispensaire fa lañ wéree ñu yéen nag indi leen seen clinique bi ngeen fa jëlee te tax ñu ñaarale parce que bu clinique ko melee ni mu war a mel wér gu yaram dong nga koy jëlee te ñun moom la ñu amee ci dispensaire bi nga ñu xeebal mooy suñu clinique ñun wér péng lañ def luñ yéene waaye yàlla nañ ko ci jiitu parce que lu tax xam yàlla lii la àndal waaye koo gis muccul ci parparloo bu ne la xam na yàlla dara xamu ko gis nga yonent yi niñ mel nga xam ne doo leen tàqale gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tuutal yonent ci yàlla Aysa gëm yonent Aysa sax ba tuutal yonent ci yàlla Daawuda yow xam nga ku yonent bi gëmoo kenn du ko gëmee noonu loolu mooy fonk kenn ci njaboot gi fonk kenn ci njaboot gi ba bëgg a tuutal koo xam ne moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dana ko nangu rawatina nga bëgg a jàll baat nag ndeyam wala baayam dana ko nangu du ko nangu loolu mooy bëgg sëñ Tuubaa xër ci sëñ Tuubaa ba bëgg a ànd ak sëñ Tuubaa lu neexut yàlla neexut yonent bi du ko nangu bëgg Cheikh Moussa jeex tàkk ci Cheikh Moussa ba bëgg a ànd ak Cheikh Moussa ñoo xam ne sëñ Tuubaa gërëmu ko Cheikh Moussa dana ko nangu du ko nangu nii la moo tax waaye bu ñëwee ci sëñ Tuubaa ne ko bu yàlla jàll yonent bi sëñ Tuubaa ne ko ñooñu buñ jàllee duñ ma bàyyi nga di ma fa fekk yàlla jàll na yóbbu saa sax jàll fooy fekk sëñ Tuubaa donc parce que ñooñu la toogal ñooñu la di jottali seen jàngale ci yow ñuy léppam wa joxtu kulliyan lil waduudi samadi za xidmati lil Mustafa Muhammad fii la sëriñ bi nekkoon foofu la teg Cheikh Moussa yi moo tax ñi ñuy bele moom liggéey bee am ku boot bukki xaj boobu te ki dugg àll bi ngir rab yi naaw moom seen bopp ak ki dugg àll bi ngir jàpp rab yi jariñoo leen buñ fa dajee duñ dugg sëriñ bi nga xam ne nappam la yor di korkorol jën bu mu reeree jëriñoo ak sëriñ bi nga xam ne day fexe ba jën wi rëcc moom boppam jaamu boromam sellal ko ñooñu buñ dajee ci géej gi coow dana bay dafa am ñoo xam ne ndongo yi lañ soxla ak seen poos te amul solo jëlal seen xol yi delloo ci yàlla lu la ci yàlla wërsëg nga xam ne sa cër la yaa ko moom wala Cheikh Moussa daan na ko wax joxe ñett la maye sarax addiye mu ne maye ku la neex sarax koo tane addiye ki la yóbbu ci yàlla ki nga war a jox addiye mooy ki nga yóbbu ci yàlla te wax dëgg yàlla dafay ki la jëndi sa diggante ak sa borom tey loo ko defal ci loo xam ne barkeelu la ndax yeeyu ki naan la fanatisme la dañoo xër dañoo nangam am na woykat boo xam ne moom sax waxuma la mu koy jox de waaye da koy laaj 20 000 mu paas soo koy dugg boo demee ci clinique bu nee na consultation 15 000 da ngay waxaale 15 000 pharmacie yi gis ngeen fulla lañ am ba prix bi ñu taf amul danger teg bi ci téeméer waaye waxaale ngay feneen te daral ba wala marché waaye pharmacie mukk ci at te wéru gi yaram ngeen wut fa ñuy wutee wéru buur nag wéru xol nag ñu ne duñ génnee xaalis jaayante foofu loolu ndox la nañ yeewu gis nga dafa am politique buy dox boo xam ne baatin lañ bëgg nangam parce que système capitalisme mooy dox ci kaw suuf bari fi doole lool te bëgg nañ oto bu bees gars yi xër jëndi ko toxtaaw bees ñu xër jëndi ko yëre yu bees ñu xër jëndi ko mooy société de consommation alors que bu dee soufisme da ngay jàpp ne dama koy soxla soo koy wut su ma ko soxla wut du ma ko wut kon iPhone bu bees bundiw ma su ma ko amee mën ko moom waaye gis nga buñ ma defarul yàlla bi ma am dama koy xeet ndax mu bees génn balaa ma am jàmm dama ko am léeg-léeg mu jar sax piriandeeg sàcc ak tappale ngir nangam ak nangam parce que nit day xoymatee yu bees kon nag benn waxee ne jarutul téléphone bu bees yokkal leen ñu charge bi rek lay gën a yàgg ndax bii ñëw li man léegi bii mën na ko waaye xër ci àddina tiitaru yooyu la ñuy exploité yàq la ba nga xam ne ki lay woo ci yàlla doo ko tal fa la jamono toll de moo tax ñu wuy si ku leen gën a jàmbaare amul TikTok bi rek li muy jël ci ñun Facebook li muy jël ci ñun Instagram li muy jël YouTube li muy jël yàlla ko soxla te ñu xaj ko xool leen seen téléphone yi biir bi ngeen ci def léeg-léeg mu wax la am na ñoo xam ne 8 heures de temps par jour 9 heures de temps par jour 10 heures de temps par jour téléphone bi jox la ko bu amee jafe-jafe ci portable bu déchargé wu foo yàlla boo fàtte sa charge balaa ngaa am jàmm da nga koo nampal ko ba xelam dal nga téyewaat jëmal moom fa te yow temps bi nga yor day jeex gis nga téléphone bi saa bu wàccee bàyyi xel na yow sa téléphone fu mu toll xëy na balaa ngaa chargé sa poche ba mu fees yow sa poche jeex na yow wuyu ji
billahi léeg-léeg mu am na ko branché téléphone di xaar mu fees fekk dem na bu yàgg appam jeex na nga topp téléphone bi jëm foo xam ne championnat yi jëm foo xam ne coupe d'Afrique baa ngi nii ba ngay ñëwaat coupe du monde baa ngay ñëw Ligue des champions bu jeexee beneen ñu tëggaat ko ñun nag suñu dund day jeex footballeur bu dee beneen ñëw ku màgget keneen xew ñu bëgg a topp di jëm fa yàq suñu diggante suñu bopp da ko jar mburu làmb yaa ngi nii ana ñu démb yi am ñoo xam ne faatu nañ am ñoo xam ne fàtte nañ leen waaye saa su nekk am na kuy wuutu ki màgget ci xol yi am na kuy wuutu ki faatu ci xol yi saa su ne seytaane moom mi ngi liggéey ngir awliyaawu seytaan moom du jóg ci kaw suuf nit ki noonu awliyaawullaahi du fi jóg bu kii di tàggat di yóbbu safaan kii di tàggat di yóbbu fu baax yàlla nañ xam ne la waaye fi jamono toll ko sàggat yii xew dina jël sa jot ba mu jeex tàkk ba ki la soxlaa delloo ci yàlla jot boo koy jox ngir àgg doom ndax topp TikTok bi bëmax rek bëmax boo gisee lañu ay algorithme moo ci nekk téléphone jàmbur rek boo ko téyee nii léegi nga xam ci moom lu baree bare ba xam nitu àjjana la nitu sawara wala ku yàlla ñor la parce que téléphone yi ñun la ñuy topp ku ko bàyyiwul xel di nga toog ba ci yàgg ne man daa mel ni sama TikTok bi daf maa xam da nga xam ni parce que dafa am intelligence artificielle maanaam dañ ko mooñaale téléphone bi mooñaale ko application boo bëmaxee ba yem ci sabar def fa 3 minutes fekk vidéo bi 3 minutes 50 la def ko fa 3 minutes sikar ñëw nga def fa 2 secondes sikar dina ñëwaat alxuraan ñëw nga def ko 2 secondes sabar ñëw nga defaat 5 minutes léegi sabar yi rana loolu ak algorithme li nga bëgg lay gis dajaleel la yi ci dugal yëpp tegal la ko ci wet YouTube xool ko rek demal laal ay woy wala mbalax nga xool rek boo ci laalee benn rek ñu tegal la ci yu bari mooy tax nga fay yàgg boo laalee film premier épisode mu jël deuxième épisode troisième épisode quatrième épisode tegal la ko ci wet boo paree ci bi jàll ci bi ana yàlla moom ana alquran ana àgg ci yàlla defal sa diggante ak sa borom ku yeewu wul fexee la wuti ku yeewu mu yee la su ko defee kenn du la yeew jëm ak yow foo xam ne safaan la du saayib du baati mucc nga yow doo leen musal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu